Bougazeli ancien député ci bureau bu ñëwee ànd ak man ak maître Seydou Diagne xamal na ko ni dama lay téye ndégandeku. ci tuuma yuñ daal di tekk ci ndodduk responsable politique bu Guédiawaye wile bokk na ci booloo ngir def lu ñaaw jéem a defar ak itam raxas xaalis bu setul waaye itam jéem a ger ay nit. loolu nag dañ ko tuumaal waaye newuñ ko yaa ko def. ñi koy layal jamono ji fas yéene nas ak no ci ay pexe ngir mu mën a am li di bàyyi ko négandiku. mu ne ko dama lay téyegum gëstu seet liñ la waxal ndax dëgg la wala sos la yow nag yaa may tontu danaa la owaal beneen yoon pour déglu la nga tontu ma waaye mën nga taxaw défendre sa bopp ba génn ci loolu. dossier avocat moom noonu la dossier bu rëy garaaw nga ci dugg am ci ndam lu rëy pourtant métti woon na waaye yàlla def ci jàmm rek. bañ ko laajee ci wér-gu-yaramu client wam maître El Hadji Diouf di xamle. on a plus que un certificat médical on a un dossier médical. ci njaboot gi bu fekkee ni ndax rax tiis mooy li feeñ seen ab xar kanam ñu ngi wéy di dundee yaakaar Mawlud Fall di rakk ci Bougazeli. ñaan yàlla génne ko ci rek ndog-ndog la woon mënut a ñàkk quoi. am ngeen si yaakaar. incha allah am nañu yaakaar bu baax a baax. ci fàttali Seydina Fall Bougazeli li ko yoon di toppee moo di defar ak itam raxas xaalis bu setul.